dal leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi ñu dooree kooku ay ndongay daara yu nekkee foofee ca Touba Madiana seenub nekkin ci boobale bërëb nag doonoon lu métti ñu ko doon méttitlu ba far nag mujjanteel gi lañu daal di booloowee defu benn say ngir mën a xëcc jaaree wuñ ko lenn lu dul tëb ci ay miir ak ci ay palanteer ki sanc boobalee daara ñu gën koo xam Serigne Mouhamadou Cissé daal di mujjee ubbi bunt yi ngir bàyyi leen ñoom ñu rëcc ci anam ba mu gën a muccee yooyu leen ndongo daara ba tey taxu leen ñu daal di jaar ca yoon bañ leen jaarloo noonee la ñu woyee tëb ba noppi daal di réer seeni ay mbokk seeni waajur nag dugg ci gox-goxaat yi ngir mën a teg bët seeni doom yu rëccee ci boobalee daara nekk ca Touba Madiana. ñu jóge ci yooyale ndongo daara fas yéene wax ci mbas mi nekk di lor nit yi ba tax kenn ci ki bokkoon ci jëwriñ yi ci nguuru Macky Sall ñu gën koo xam ci Mary Teuw Niane moom nag génn na di wax ak nguur gi ci mu bañ a delloowaat ci tëj ak tijji askan wi comme nañ ko defee woon ci ndorteelu mbas mi moom Mary Teuw Niane di fësal ni fi mu toll nii daanaka fépp moo métti si réew mi rawatina ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw ba tax na moom mii di Mary Teuw di fësal ni tëjaat nit ñi ci seeni biir kër wala tàmbaliwaat ay couvre-feu du loolu mooy saafara bile jàngoro waaye nañ def ba kenn ku ci nekk mën a gis boppam ci la muy yëngu ci jamonoy mbas mi. ba tey ñuy àddu ci mbas mi ki way takk der bi ñu gën koo xam ci Ibrahima Diop jóg na sol ay dàllam yebal tamit ay ndawam ci ñu dugg ci yenn bërëb yi bu ci mel ni marché yi wala fépp fu ay nit di daje moo xam fi ñuy tàggatee yaram ngir ñu mën a xoolaat ba xam ndax askanub Sénégal ñu ngi faggu tey fegu jëm ci wàllu mbas mi ndax ñu ngi takk masque yi wala ñu ngi dakkal dajab mbooloo yi gannaaw ba mu yónnee ay ndaw ci gox-goxaat yi dellu na waxaat leen ne leen ak lu ngeen si mën a def rek na ngeen si ànd ak dal balaa muy indi fitna ci mim xew. Ami Mbacke Thiam doonoon jigéen bu ñu xàññee ci wàllum tàggat yaram jot na am raaya buy firndeel ni moo dàkkoon ndaw ci àdduna wërngal képp ci atum 2001 Ami Mbacke Thiam gannaaw bi mu jëlee ndam loolee tamit ñëwaat na dugg si waat ci biir gox-goxaadi ci askanub Sénégal ngir mën a amaat beneen ndam jëm ci jongante yi ñuy dëgmal ci bu yàggul dara moom mi di Ami Mbacke Thiam gannaaw ba mu bootoo ci waa APR fas yéene naa taxaw xar tànk tubéyam ngir mën a doon maire Paoskoto lu ni mel nag mu ngi koy firndeel ci benn meeting bu ñu amaloon ci boobalee gox ba ñu tabaskee ba ca ëllëg sa. Conseil constitutionnel nag ñu ko ëmb lim ngi toll ci juróom-ñaari nit waaye fi mu toll nii daanaka ñeent rek ñoo ca daal di nekk lu ni mel nag daal di jur ji jaaxaa ci ñenn ci ñu fare ci kujje politique gi ba tax na ñu ne daal lépp loo xamante ne conseil constitutionnel génne na ko war ko jagleel askan wi nañu jàpp ne doonut lu wér parce que lu juróom-ñaari nit war a toog waxtaanee ñeenti nit toog waxtaanee ko ñoom d'accorduñ si lu ni mel daal di tax ba ñu indi ay leeral ci ñett ñi jot a génn ci kuréel googee ñu gën ko xam ci conseil constitutionnel ñuy dellu di fësal ni rek ñoom ñett nag ñaar ña seenu mandat moo daal di jeex ca conseil constitutionnel ba tax nekkatuñ fa keneen ki ci des dafa mujjee làqu lu ni mel moo tax ba conseil constitutionnel ay nitam dajewuñu ci lim gi waroon nekk juróom-ñaar lim gi mujjee nekk ñeent. Professeur Ismaïla Madior Fall di xamle ne conseil constitutionnel na mu doxalee noonu la ñi génn di wax ak taskatu xibaar yi tamit ci seenu yoon lañ nekk noonee sax nag la daal di xuusee di fàttaliku ne conseil constitutionnel ñu ngi ko samp ci atum 1992 te ki ko sampoon kenn bokk ci ñu gën koo xam ci Kéba Mbaye nekkoon seenub njiit te moo ne day Kéba Mbaye présidé wu ci lu dul benn yoon te daanaka li mu génne yëpp dañ cee daal di ànd kon nag tey bu conseil constitutionnel nekkee ñeenti membre dañ ko war a nangu rawatina nañuy doxalee ak askan wi.
noonee la ñuy daal di xuusee rek jàll ci ñi nga xamante ne ñoo doon wutali jëm Barça bàyyeekoo foofee ca Ferlo ci boobale gaal daanaka gis nañ fa lu ëpp juróom-ñaari fukki ndaw nag ñoom tamit bokkoon nañ ca boobale gaal waaye ci biir lim googee ñu tolloo fukk ak juróom benni doomu Sénégal ñoo ca nekk juróom fukk yu teg juróomi doomu Gambie ñoom itam ñu nga woon ca boobale gaal doon wutali Barça gannaaw lañ leen daal di teg loxo foofee ca Ferlo daal di leen dëppaat. ñu daal di jàll ci xibaaru biti xew ñu dooree ko ki nga xamante ne moo naroon a faat kii di Assimi Koïta nekk njiitu réew foofee ca Mali moom nag lu ni mel mu ngi ko doon amal ci jullib tabaski bi gannaaw ba imaam bi joxe ay ñaanam noonu la benn waxambaane génne paaka nar koo jam kii di Assimi Koïta waaye yéene bu ni mel jotut àgg ba tax keneen moo ko daal di rangu yooyalee gaañu waxambaane bi doon jéem a def nag ñaawteef bu ni mel fi mu toll nii dafa génn àdduna moom mile keroog googee la ñuy fësal ne sax yaramam dafa sutante ba ni wuy jina suñu borom lu ni mel nag daal di tax ñenn ci askanu Mali yaakaar ni génnub àdduna ndaw bi bëggoon rey Assimi Koïta dina jur jéeya foofee ca Mali. mbokki internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci safo bi ngeen safo suñu ay programme ci Ken Bëggul TV nis tuuti ñu ànd ak yéen ak doomu borom bàmmeel bi ci nim ko miin di defee saay su ne di ñu indil garab yi muy sàkkee pexe ci soxlay jaam yi.